abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñu bokk yàlla ñu ngi leen nuyu leen ziyaar di leen baal àq di leen ko baalu dellu si waat sunu téere bi di Bugyatul Muslimin wa Kifayatul Waa'iziin wal Mutta'iziin tey nag ñu ngi ñëw ci ñaari bunt yu doy waar te xew ci jamono lool bi si jiitu mooy annahyu anil qimaar tere gi yàlla ak yonent bi tere li ñu tuddee qimaar qimaar rek mooy carte xaalis rek PMI dugg na naar bi dugg na pari foot dugg na même football yi sax mun nañ cee dugg ximaar dafa bari ay façon ximaar daal mooy lépp lu ñu teg même football yi sax da ci dugg maanaam ñaari nit ñu teg dara di koy xëccoo loolu ximaar la bu naree dagan jàngale woon nañ ko ci téere yële bu naree dagan mooy kenn mooy jël responsabilité teg dara mu ne yow ak yow ñëw leen kii indil sa fas ki indil sa fas ngeen daw ku gañ a jël wala moom même bu bokkee ci course bi sax moom bu gañee ki topp ci moom la koy jox mi moom du ko lekk waaye loolu duñ ko def mu ngoog te xam ngeen ñun ñëpp nu ñu xamee nu ñu àdduna bi doxee lii yëpp ci ximaar la bokk. beneen bi mooy annahyu anil kazbi tere bi yàlla tere fen mu ngoog ñaari bunt yi la ñu nar a boole. qala allahu taala yàlla nee na yaa ayyuhal lazina aamanu yéen ñi gëm yàlla dëgg-dëgg innamal xamru xam leen ni sàngara day wal maysiru ak li ñuy tuddee wuure mooy. damiye yi ñu doon def wala ansaabu ak ay cër moom ñoom jaahil yi ñoo ko doon def bu njëkk ba dañuy jël ay cër ñu ne bii cëru nit la lii cëru xërëm bi la lii cëru nangam bi maanaam def ko ay cër leneen bi mooy wala aslaamu ak ay bantale yi ñu doon def su tegee ci bant kii ñuy jël jox kee wala ñu jox ko xërëm gi yooyu yëpp yàlla neen risul min amali cheytaan sobe la ci jëfu seytaane la bokk kon fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun moo tandiku la yéen jullit bu ngeen bëggee texe mu sourate Maa'ida la ko yàlla waxee nee na wal maysiru li ñuy tuddee carte xaalis nag wal ximaar mooy ximaar rek moom mooy iwaar nee nag bi ay naw in kaana ci façon bu mu munta nekkee rek mooy péemeeg pari foot ak maanaam lépp luy nit di jotee xaalis te baaxul rek ci ximaar la dugg moo tax wa qaala taala yàlla nee na wala taakulu bu leen lekk amwaalakum seen alal maanaam bu leen lekkante seen alal baynakum bil baadil seen diggante ci neen waaw gis nga xam nga yenn yi yenn carte xaalis yi nga teg ma teg ñu demee wala ñu def ma gagné comme ay lu am na gis naa ay jotaay yi nga xam dañ koy def ci yenn koñ yi di carte wala di demee teg xaalis ñu bëri ci la ñuy jël seen dépense. gis naa ko du ma tudd benn dëkk may mi gis naa ko fii ci Thiès ay yoon loolu moo tax yàlla mu ne bu leen lekkante seen alal ci seen diggante ci neen loolu baaxul sootu Baqara wa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonente mi ne inna rijaala yataxawwaduuna fii maalillaahi nee na am na góor yi nga xam ne dañuy xuus di lekk ci alalu yàlla bi xayri xaqin ci lu àndul ak benn dëgg mooy comme façon yi rek ñooñu nag fa lahumu naar yawmal qiyaama ñooñu ñeel na leen dugg safara ëllëg yawmal qiyaama loolu nañ ko préparé te xam ko rawax Buxaari moo solo wa qaala sallallaahu alayhi wa sallam yonent bi nee na man la'iba bi narda chiiri maanaam loolu rek ku foowee ay carte xaalis damier yu ni mel fa ka annama sabaxa yaduhu fii lahmi xinziir mu ngi mel ne ku jël loxoom daal di koy sóob ci biir yàpp phocochère wala mbamxu wa dammi jël loxo wala dugal ko ci biir deret bi loolu noonu la ko yonent bi melalee kon baaxul rawax Muslim moo solo wa sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee man laa iba bi nardi ak nar bi mu wax léegi benn la rek nee na képp ku foowee daal mbiru carte xaalis yi faqad asa allaha wa rasuluhu mun na xam ne mooy na yàlla ak yonent bi rawahu Malik beneen buntu mooy annahyu anil kazib tere bi yàlla tere wàllu fen qaala taala yàlla nee na wa yara allazina wa yawma qiyaamati tara allazina kadabu bés yawma qiyaamati da nga gis ñi nga xam ne ñoo doon fen alallahi ñuy fenal allah yàlla wujuhum muswaddatun seen xar kanam yi day ñuul kuk bu ko defee malaaka ne leen alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin ndax nekkul tey jahannama bi moo nar a nekk saxuwaay ñi rëylu woon bañal yàlla te di ko weddi compte bi mooy kay ñu dugal leen ci foofu sourate Zumar qaala taala yàlla neen inna allazina yaftaruna ala allahi al-kazib laa yuflihun ñi nga xam ne ñooy duural yàlla
ci ay fen yu dul dëgg ñeen yàlla nee na ñooy laajuf du ñu texe sóor naxal la ko wax mooy gis nga ñenn ñi dana wax ne yàlla dafa am doom nee na yàlla dafa am doom Isa nee na yàlla dafa am soxna mooy Mariam nee na yàlla dafa may doom yu jigéen mooy malaaka yi xam nga ne loolu ay fen la moo tax yàlla mu ne ñuy fenal yàlla ñoom du ñu texe wa qaala taala yàlla nee na waylun li kulli affaakin asimin safara ñeel na képp koo xam ne dafa bari lu muy fen ci lu mu munte doon nag surtout jaaset la ko waxee wa qaala taala yàlla nee na utilal xarraasuun yàlla rëbb na fenkat yi allazina hum fi xamratin saahuun mooy ñi nga xam ne ci seeni caaxaan la ñu nekk di sàggan yaakaar ne lu baax si ñoom la wallahi du baax surtout zariyat la ko wax wa qaala taala yàlla nee na waylun yawmaizin lil mukazzibin safara ñeel na bés boobu lil mukazzibin ñi doon fen di fen di wax lu dul dëgg surtout mursalaat la ko wax wa qaala taala yàlla nee na ala laanatullahi alal kaazibin dëgg la de rëbbum yàlla mu ngi ci kaw képp ku doon koo xam ne dafa doon wax lu dul dëgg surtout laaraaf la ko wax wa qaala taala yàlla nee na inna allaha laa yahdi man huwa musrifun kazzab yàlla du jubal koo xam ne dafa ëppal tey fen mu ngoog surtout xaafir la ko wax wa qaala taala yàlla nee na inna allazina yarmuuna al muhsinaati al gaafilaat ñi nga xam ne dañuy sànni ci jigéen yi nga xam ne dañoo sangewu te sàggan ci wàllu caaxaan maanaam ñoom seen xel musul nekk ci loolu kenn ñëw taxaw ne ñii dañuy njaaloo te al mu'minaat te nekk ay jullit képp kuy wax loolu yàlla nee na lu inu fi dunia wal axira ñooñu yàlla rëbb na leen ci àdduna ak al axira yëpp te du ci yem de wala hum azabun azim danañ fa am it mbugal yu mag a mag bés yawma xiyaam sourate nuur la ko wax wa qaala taala yàlla nee na wala taqfu ma laysa laka bi ilm yow nit ki bul jéem a luñ ci tigu di topp loo xam ne amuloo ci benn xam-xam naan gaa yi wax nañoo boo yow bu dee amuloo ci xam-xam comme li xew ci réew mi rek loo amul xam-xam yow nopp ca nee na nag inna sama boo ci dégloo ba dégg ci dara sa nopp yooyu wal basara sa bët yi nga doon seetaane sax wala nga di ci jéem a for dara wal fuwaad ak sa xol bi nga ko doon fase nga naan lii moo ci am wala lii amu ci kullu ulaayik yii yëpp sa nopp yeeg sa bët yeeg sa xol bi kullu ulaayik yëpp kaana anhu masulan ëllëg yow ma xam yàlla daf leen koy laaj sa xol bi yàlla da koy laaj loolu lu tax nga façon li nga façon ndax mën nga si lu leer sa bët yi lu tax nga doon seetaan nangam bi sa nopp yi lu tax nga doon déglu nangam bi te amuloo ji ba pare ne nga ciy wax di ci commentaire ëllëg yow may xam dina metti de yal yàlla yërëm Sénégalais yi rek suratul Israa la ko yàlla wax wa qaala taala yàlla ne inna allaha laa yahdi man huwa kazzabun kaffaar yàlla du jubal koo xamante ne fenkat la te dafa mun a weddi yàlla du jubal kooku mukk suratul Zumar wa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonente bi nee na man kazzaba alayya képp ku wax ci man lu dul dëgg maanaam ku fen ci man buniya lahu baytun fi jahannam ñu tabaxal ko kër ci biir safara parce que rawahu Buxaari wa Muslim ñoo solo wa sallallahu alayhi wa sallam yonente bi man kazzaba alayya mutaammidan képp ku fen ci man te moo ko tey falyatabawwa maq'adahu mina naar na wàcc waayam ëllëg ci biir safara yal nañ ci yàlla musal wa sallallahu alayhi wa sallam yonente bi man hadasa anni képp ku waxtaan ci man bi waxtaan boo xam ne wa huwa yara annahu kaadibun moom gis na ni moom li muy wax du dëgg kaadibun dafay wax du dëgg fa huwa ahadul kaadibin na xam moom kenn la ci fenkat yi mag yi rawahu Muslim wa xayru ñoom ñoo ko solo wa qaala alayhi salaatu salaam yonent bi nee na ayatul munafiq salaasa mandargay naafiq ñett la isa hadasa kadab waxtaanee wax lu dëgg wa isa waada axlafa boo ko diggee bu la diggee wor wa isa tumina xaana boo ko wóoloo bu la diggee wuute boo ko wóoloo mu wor lii ku koy def rek mandargay naafiq la rawahu Buxaari wa Muslim ñoo ko solo wa fihima aydan beneen xadis ñëw na ci min xadisi abi hurayrata annahu sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi nee na qaala ayatul munafiq salaasa mandargay naafiq ñett la isa salla wa saama donte julli na woor na waaye wa zaama annahu muslimun muy yaakaar ne moom jullit la nga xamante ne isa kazaba xadasa bu waxtaanee wax lu du dëgg wa isa waada axlafa su diggee wuute wa isan tumina xaana buñ ko wóoloo mu wor kooku même bu jullee di woor it na xam ne mu ngi nekk ci naafeq de wa fii hayma nekk na ci ñoom ba tey beneen hadis aydan qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na arba man kunna fiihi ñeenta ngi ni ku mu nekk ci yow kaana munaafiqan xaalisan da ngay nekk naafeq bu set wicc wa man kaana fiihi xaslatun minha képp ko xam ne nag nekk na ci moom benn cër ci yooyu maanaam benn wala ñaar kaana fiihi xaslatun min nifaaqi kon day nekk ni am na benn cër ci wax mbilu naafeq xataa yadaa bu mu bàyyi ko mu jiitu bi mooy isantu mi na xaana boo ko wóoloo mu war ku mu nekk ci yoo xamal ne virus naafeq mu ngi ñëw wa isa hadasa kadaba bu waxtaanee wax lu du dëgg
muy ñaar ñetteel bi wa iza ahada xadar su la diggee wor mais ñeenteel bi mooy wa iza xaasama fajara ku mu xulool rek génn topp wax ba wax lu waxuwul nee na yii ku mu nekk si yow rek ñeent yëpp yow naa fekk nga bu leer nañ benn wala ñaar ci jikko yi ku mu nekk si yow yaa ngi commencé am virus naa fekk de waxal sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na laa yakmulul lil mar'i iman du mat ñeel nit ngëmu nit du mat xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi bu dul dafa bëggal mbokkam li mu bëggal boppam wa xataa yatajannabal kazib wala ba mu moytandiku fen di wax lu dul dëgg min misaahi ci ay caaxaanam maanaam ci comédiem xam nga xam dañuy comédie di fen loolu nag bàkkaar bu garaaw la booy comédie nag comédie rek ni ñuy reetaan waaye boo si dugalee ay fen rek yaa ngi dugg ci lu baaxul kon incha allah ba suba ak jàmm yàlla na si yàlla musal ba suba ak jàmm ñu ñëw si annahyu anin namima tere bi tere affaire rambaaj salaamaaleykum wa rahmatullah